Après nga ci sa wuñu bobu la sax lool ñu tépé saxu ciép lé nga jël ko ñaw ko ñaw ko ñaw ko ba mu seuf na kék lé la bo paré nga jël ndox ak touti xorom han ak touti lu saxu ko ñi xara gara ko ci diiw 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 ba yépp bu tej dara ci sa armiñon ki armiñon papier yoy nga jël xal nga tépp ci dara ko ci lima ko nga jël ben sar melne wéñ ki fur ko ñi laké yépp non comme député ni ñi défé lak yapp bobu nan nga jëre xam na ci kenn ñu ñaan dara di bay mo mo ko xali di ko ñoro xali di ko ñoro di ko ñoro ba mëg wul ko ci wa tek wa li di wax ba lepp ñor xam ba bay bu ñor xam dégg na nga la di tek tek fa lu doon sa bo tépé armi ñaw wa lu do ko lepp do so no fay ni koy lepp lay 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 té lu jëre ko sa ben plate mak nga jëf sa fursat ay wa li na na ko wër mu sel genn nga tek yapp wala wer mu sel lek la na leke monsieur ma misi wu na senegal xam ni man ma xam monsieur abo da nga war na kay bu ndaw ma na sol monsieur bu neex la sax ba te bo ta de ko la wala na ni na jom la la ko ñom ñom dul tege diw la du tege beur du tege le way ma ndox wa wa ñu wa na ram no le pour moy sax ci tout ci bir yaq bo pare nga jël papier bi dara ko ci neus dal ci sa kif mak bobu comme ni député yi di laké yam non la grias ba bu ngay gis non tek ci kaw nga jël sa kër ñu ba paré tek ci ba boyal na man leen na ma ci jaxal yow bi ngay commencé bay nga commencé après xal nga mujjé xara baye yépp am naar bay ak xar yépp lay défé non lu ci rek bay bu na nek bu ndaw rek bu ndaw rek wa